asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki wolof faal ñu ngi leen di nuyu comme niñ leen ko diggee woon ci sunu wolof teg bee passé naka ngay sakkanal sa connexion wala ñu ne naka ngay wàññee volume vidéo yu diis yi nga xam ne dafay yóbbu connexion bu bari li ngay njëkk a def mooy da ngay dem ci Play Store nga télécharger application bi ñuy wax WIMADI mel na ne sax moom application bu raar la léegi wala nga télécharger benn application bu ñuy wax vidéo show man ngay télécharger su la neexee benn application bu ñuy wax vidéo show après bi nga télécharger application boobu ñuy wax vidéo show nga ñëw ci sa biir galerie kon mën na maa doyloo rek mën na maa doyloo benn application bi ma yor léegi sa galerie bu tijji ko WhatsApp vidéo fii am naa fi ay vidéo nañ xool vidéo bi ma liir vidéo bi lecture vidéo gis nga ne vidéo bi mi ngi nekk 30 secondes 30 ci ay secondes kon du vidéo bu gudd waaye nañ xool vidéo bi ni volumé nañ xool vidéo bi ni mu volumé maanaam ni mu diise nga xam ne ku ko stati tey jii suñ ne woon 25 nit ñoo ko liir mën nañoo jàpp ne yóbbu nga 250 ci ay mots internet jàmbur yëpp boo ko boolee ndax mi ngi nekk 5,25 ci benn vidéo boo xam ne mi ngi nekk 30 secondes kon vidéo bi volumé na trop léegi nan ngay def nag ba nga xam ne du jël connexion bu bari te dina leer da ngay bës su fekkee ne vidéo show nga yor dina la indil tableau bi su fekkee même WIMADI nga yor dina la indil tableau bi su ko defee nga bës fii ñuy wax compressé waaw su la indilee compressé nga ñëw fii ci bouton bi nga bës ko fii ma teg sama loxo fii léegi soo ko bësee daf lay indil tableau bi léegi 240 320 léegi 240 bi moom dafay xaw a faible kon mën na maa jël 320 su ma indilee la ma enregistré ko ci 320 bi ma daat koy enregistré waaw enregistré naa ko ba mu àgg léegi daf may woon vidéo original bi lan la woon mi ngi nekkoon lan 5 virgule mi ngi nekkoon 5 virgule 25 ci ay mots mu won ma léegi
waaw 5,25 la woon. vidéo original bi mi ngi nekkoon 5,25 mots bi ma compressé ba pare mu nekk 1,3 ci ay mots kon gañe nga foofu presque 4 ci ay mots yoo xam ne waroon naa dem léegi kon vidéo bi compressé naa ko ba pare léegi mën naa comme vidéo compressé naa ko ba pare mën naa ko partager fii direct ma partager ko yóbbu ko ci sama statut wala ma envoyé ko nit mën naa ko jële fii direct xoola WhatsApp please WhatsApp ma xool su ma neexee ma bës fii yóbbu ko samay statut su ma neexee ma envoyé ko samay contact ma envoyé ko comme ma envoyé ko kii ok gis nga mi ngi nekk 1,4 mots 3 sax la signalé woon fee teewul ba léegi baax na comme mi ngi nekkoon 5 arrière ba 1 te teewul vidéo bi leer na nam leere woon xam naa dinaa ko du bokk ak original bi 100% mais lim ci wàññi ko du looy mën a seetlu gis nga vidéo bi day dafay leer nañ su ko defee ma envoyé ko kii kon envoyé naa ko vidéo boo xam ne mi ngi nekkoon 5 ci ay mots ma wàññi ko ba mu nekk 1 mot nga xam ne su ma ko defee statut du yóbbu connexion yi jàmbur yi du yóbbu lu bari kon liñ la doon wax ne la dafay sakkanal connexion mooy loolu soo ko defee statut au lieu que nga yóbbu kenn ku ci nekk nga yóbbu ci connexion 5 mots kenn ku ci nekk su ko liiree ci say ami benn mot rek nga ko yóbbul muy 1 ci ay mots gis nga dem na su ma neexee ma jëlee ko fii yóbbu ko direct ci sama statut mon statut def ne dem na ci statut bi gis nga sal xam naa ajouté laa waroon a njëkk vidéo baa ngi nii ci statut bi léegi ki koy liir mu waroon a jël ci moom 5 mots léegi mooy da ngay am benn ci ñaari application yi muy application bu ñuy wax application yi monté téléphone yi monté yi def montage vidéo yëpp a ko man waaye man nga am application bu ñuy wax vidéo show su la neexee dugal fi ma woon la application bi vidéo show nga bës application bi la su la neexee nga am bi même yi mën na ko bi ci suufam daanaka soriwuñ benn la application yi yoo ci am baax na nga defar loolu kon loolu bokk na ci li ñaareelu yoon bi lenn la rek mooy ki nga xam ne dafay def statut lu bari nga effacer numéro am duutul nekkati sa répertoire su ko defee duutoo gisati ay statut am statut nit bala nga koo gis dafay enregistrer sa numéro yow tamit nga enregistrer numéro am soo effacer numéro am duutoo gisa statut am su fekkee ne nag nit ki bëgg ngaa garder numéro am te bëgg ngaa mucc ci ay statut am supprimer numéro am ci répertoire am nga enregistrer photo profil am est-ce que xam nga ne photo profil day denc numéro téléphone incha allahu dinañ ko xam ci sunu wolof teg yi di ñëw nan ngay enregistrer photo profilu nit ki
numéro téléphone am nekk ci soo bëggee gis numéro téléphone bi fan ngay jaar ci biir photo bi incha allah dinañ ko xam ci sunu Wolof Tech yi. ñu leen di bàyyiloo xel tamit ne lii ñu leen jàngal ci vidéo bi ni ngay compressé vidéo bu volumé maanaam vidéo boo xam ne li muy jël dafa bari vidéo boobu rek nga ko mën a def waaye vidéo boo xam ne volumé wul mënoo koo compressé. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ak di bàyyiloo xel rek ki nga xam ne am na application bi su defee lii ñu ko wax même vidéo yi nga xam ne mënul xajul woon ci WhatsApp su ko defee nii yàlla mën naa dogal vidéo yi mu mën koo envoyé ci WhatsApp. application yi ñu leen tegtal tamit lii benn la ci yi mu man am na yu bari yoo xam ne application yi mën na koo def incha allah lépp dinañ ko xam ci sunu numéro bi di Wolof Tech incha allah wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.